mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. internet yéen ñi topp seen chaîne bi di les talibé Sonko TV def leen nag jàmm ci ay information ki nga xamante ne si na nag moom moo di Aliou Sall nag ñu gëj kaa gis lool nag moom mi nga xam si ne moom moo di Aliou Sall ginnaaw nag mu nekk rek Macky Sall sampoon sax li nga xamoon ci élection locale yi moom nag ba nu dóor ko dóor yi métti fële nga xam si moo di ca Guédiawaye moom mi nga xam si ne moom moo di Aliou Sall nag ñu gis ko nag mu yor ab valise yaakaar ne mel nag kuy tukki moom mii di Aliou Sall nag gëj nañ kaa gis lool nag ci langu politique gi mel na sax ku bàyyi politique ndax kenn déggatu ko fenn moom mii di Aliou Sall daal ginnaaw bi ñu ko dóoree rek ay dóor yu wóor fële nga xam moo di ca Guédiawaye te Ahmed Aïdara gagné woon kafa moom mii di Aliou Sall way leen di abonné di like di partage. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis